jërë ngeen jëf auditeurs yu Mouhalim Info ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar jeudi le 16 février 2023 il est actuellement 10h39 Ousmane Sonko agsi na kon ci tribunal bu Dakar jamono jii mi ngi ci fi nga xam ne moo di salle d'audience bi normalement ndax bi ñu duggee léegi war naa yàgg ñu defal leen nag résumé ci depuis mu départ fa nga xam ne moo di cité Kër Góor gi ak ni mu accès ci nga xam ne moo di ci tribunal bi jàmm rek ci la am lu tul daal benn altercation boo xam ne jot naa am ci kaw yoon yi li ko andi mooy ñi nga xam ne ñoo di lenn ci force de défense de sécurité yi xëy na ci seen liggéey daal ñoom dañoo bëggoon a daal bokk ci convoi bi bëggoon daal seen diggante ak oto Ousmane Sonko kenn du fi dox léegi nag oto bi nga xam ne moo sëf garde corps yi moo nekkoon ci ginnaawam oto boobu nag bi yàlla dogalee ñoom ñi nga xam ne ñoo di policiers yi wala bokk force de défense de sécurité yi bëgg a dugg ci lañu bëkki oto ñi nga xam ne ñoo di sécurité bi ñoo xaw a am altercation bu xar a jege 30 minutes yoo xam ne taxaw nañ Ousmane Sonko daal di wàcc commencé wax ak ñoom ne leen li ngeen di tegoo leen ko fenn daal di wax leen nag leen bu fekkente ne da ngeen a bëgg a infiltrer sama convoi du ma buuse mètre lu may ngeen bàyyi man ma dem ci jàmm ndax man damay dem sama yoon nekkul ci ngeen bàyyi ma mais bu fekkee de bëgg a ñëw di ma saboté damay taxaw dootuma demati loolu nag ginnaaw finalement ci la waxtaan mujjee am gars yi daal mujjee bàyyi li nga xam ne moo di otoom ak oto sécurité am rek topp ci ak oto presse bi ci kanam ci la demee nag ba ak si fi nga xam ne moo di biir tribunal bi nag see itam ci buntu tribunal bi ñi nga xam ne ñoo di force de défense de sécurité itam li ñu waxaatee mooy ñetti garde corps rek mooy ñi nga xam ne ñooy ànd ak Ousmane Sonko dugg ci biir tribunal bi ci boo xam ne itam ñu bari la àndoon kon jàppale na jamono ji Ousmane Sonko mi ngi ci biir tribunal bi bu fekkente ne sax li nga xam ne moo di audience bi tàmbaleegut mais en tout cas daal li ñu mën a wax daal mooy salle bi moom actuellement fees na del kilifa yu bari nag teew nañ gis nañ ko mel ne Ahmed Aïdara El Hadji Malick Gakou mel ne daal waa Yewwi Askan itam ñoom teew disuñu askan itam ñu bari ñëw nañ presse bi ñëpp daal ñu ngi kon daal loolu mooy tënkub Ousmane Sonko jamono ji tey ji li mu xëyee dem fa la xam ne moo di tribunal di jour boo xam itam jour bu ñuy bàyyi xel la moom nag démb wax na daal ne jàpp na ne daal dossier bi kenn mënu ko cee too nekk moom daal lu ko cee nekk candidat 2024 daal amul jàpp na daal moom loolu amul lu mu ciy jaaxle ndax ndey mi liggéey ci boppam li moom mi ko porte plainte moom weddiwul ne mbir mi am na kon jàpp na daal amul lu muy jaaxle lu muy tiit jàpp na daal lu koy tee nekk candidat 2024 amul waaye itam dankaafu na itam siis bi nga xam ne moo war a atte daal ci loo xam ne daal nee na daal siis bii war a atte moom dalut ci moom maanaam xelam dalul ci moom dalul ci moom waaye teewul daal moom nee na mi ngi koy bàyyi xel baax jàpp nga daal dana dem mais nag bu ñu ko bëggee def lu xam ne daal jaaduwul dina résister Mouhalim dugg mu jigi nag attekat bi moom moo ko yor ndax xam ngeen ne projet moom bu ñu koy tàmbali nekkul ne dañuy tàmbale nii rek daal di commencé dugg ci projet bi waaye dafa am yoo xam si ni mbirum avocat yi la dèjà avocat yi ñoom ñooy nekk di soulever ay parfois ay mbir ay yoo xam ne daal dañ koy soulever leneen lu ci nekk ñu ciy nekk ba daal mujj gi daanaka lépp jeex na ngi door daal dem ci atte bi kon atte bi moom pour le moment déyal des avocats kon des avocats ci lañ ko mën a wax ci la ñu toll Mouhalim Info ba tey ka tribunal bu Dakar comme ni mu leen ko waxoon actuellement ni moom avocats yi ñoom ñoo tàmbali seen ay mbir maître Bamba Cissé bokk na ci li mu soulevé foofu daal nee na ba fii client wam jotagut benn yoon citation directe bi nga xam ne daal léeg-léeg parfois nit bu la waxalee wala dara nga jàpp ne da la waxal loo xam ne jaaruwut ne daal ba fii moom nee na jotagu ko te nag nee na maa ngi défier ku man di doon bu fekkente ne li ma wax du dëgg na andi lu koy prouvé maanaam daal nee na ku weddi lim ku bëgg a weddi li mu wax rek na ñëw andi ko maanaam daal nee na maanaam daal ne Ousmane Sonko ba fii jotagut benn citation léegi nag maa ngi nag défier képp koo xam si daal weddi nga sama wax ji andil lu koy firndeel Mouhalim maître Ciré Clédor Ly moom tamit bokk ci avocat Ousmane Sonko yi di wax ak attakat bi ne daal moom mënul comprendre daal ba fii lan moo tax ñoom avocat yi Ousmane Sonko yi mënuñu jot benn yoon am accès ci dossier bi nga xam ne moom lañ leen di demandé moom daal jàpp na ne daal loolu nee na c'est la première fois muy gis lu ni mel mu ne daal ñoom dafa am ay dossiers yu ñuy sàkku depuis boobu ba léegi mënuñoo fexe ba jot ci jàpp na daal loolu itam du loo xam ne daal lu jaaru moom tam jàpp na daal loolu mi ngi koy door a gis lu ni mel kon ba tey bokk ci kon ni mu leen ko wax avocat actuellement ñoom ñoo aya Mouhalim Info maître Cheikh Khoureyssi Ba bokk ci avocat Ousmane Sonko itam moom it bokk ci ñi nga xam ne dañuy sàkku li nga xam ne moo di renvoi bi mu wax ne daal fii ci tribunal bu Dakar moom miin nañ fii lu ci bëree bëri ñuy faral di daal renvoyer ay dossiers rawatina nag dossiers yu mel ne dossiers yi nga xam ne moo ñu indi fii tey mais daal li ko jaaxal mooy lan moo tax tey jii moom mbir mi nar a am exception lan moo xew ba tey jii daal ñoo jaam mel ne daal renvoi bi moom duñ ko dégg mu jàpp nag loolu daal xaw na ko jaaxal exception bi daal lan moo ko waral Mouhalim ba tey rek ke tribunal bu Dakar mu mel ne nag attakat bi malgré sàkkuteef yi bëri yi nga xam ne avocat défense bi di avocat Ousmane Sonko ñu ngi koy sàkku moom daal dafa mel ne daal li mu bëgg mooy ñu daal di amal li nga xam ne moo di atte bi maanaam daal ñu daal di koy atte tey jii donte nag avocat Ousmane Sonko yi ñoom daal ñu ci bëree bëri ci ñoom li ñu wax daal mooy daal di évoquer ay mbir yooyu waral daal ñu sàkku ñu daal di reporter wala boog ñu renvoyer bokk li nga xam ne moo di atte bi ba beneen date wala dafa mel ne daal 6 bi dafa mel ne daal ci xelam lim jàppagul pour le moment daal mooy moom ñu daal di amal li nga xam ne moo di procès bi tey Mouhalim Info kon mangoog Mouhalim Info 11h28 audience bi kon ajandi nañ ko maanaam suspendre nañ ko pour fukki minutes ak juróom 15 minutes peut-être xëy na
pour waxtaan ci seen biir ba xam ndax dañuy fekk si li nga xam ne moom la attekat yi moom la bokk avocat yi Ousmane Sonko yi sàkku mooy ñu aj moom yow ñu renvoyé atte bi wala dañ koy amal xëy na mën naa am loolu moo tax ñu daal di suspendre li nga xam ne moo di audience bi waaye jàppale na kon fukki minute ak juróom kon audience nañ koy suspendre li nga xam ne audience bi ngir daal door a ñëwaat ci atte bi ngeen wéy di topp ci groupe Mouhalim Info groupe des grands événements Mouhalim kon mi nga gis ngeen ko kon avocat défense bi moom ñoom nanguwun benn yoon li nga xam ne moom la juge bi nara wala bokk li mu leen proposé te mooy ñu daal di amal audience bi tey ñoom daal d'accord uñ ci ndax jàpp nañ daal audience bi war nañu koo mën a suspendre wala boog war nañu koo mën a daal renvoyer ba beneen date ci côté ba nag avocat yi nga xam ne ñooy layal ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ñooy avocat partie civile bi boo déggee partie civile rek mooy ki nga xam ne moo porte plainte bu nee défense nag mooy ki ñu porte plainte jàpp leen loolu pour ci kanam ngeen gën a mën a comprendre ci li ñuy jàllale information yi kon jàpp leen ne ñoom ñi layal ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ñoom d'accord uñ benn yoon ci ñu dàq li nga xam ne moo di procès bi jàpp na ne procès bi war naa mën a am kon nañu ko amal il est actuellement 11h45 jeudi le 6 février 2023 kon ñu wéy di leen toppal li nga xam ne moo di audience bi am fële ci tribunal bu Dakar jàppale na nag audience bi mi ngi amee ci salle 3 fële ci tribunal bu Dakar ñëwoon nañ léegi ci génn Ousmane Sonko dëgmal fi nga xam ne moo di tribunal ba yaakaar naa ci fa nañ ci benn occasion léegi actuellement li nga xam ne moo di audience bi dañ ko suspendre woo toll ci fukki minute ak juróom xam naa sax kon léegi tey mu war a jeex ñu reprendre li nga xam ne moo di atte bi ci comme ni ma ko waxee léegi rek avocat yi Ousmane Sonko yi moom di avocat défense bi ñoom li ñu sàkk mu ñu daal di aj li nga xam ne moo di audience bi ndax ñoom kat li ñu jàpp mooy dossier bi ñoom daal nekk gun ci au courant maanaam daal xamagun dëgg-dëgg li nekk ci dossier bi te bëgg nañ daal xam dëgg-dëgg li nga xam ne moo nekk ci dossier bi il faut nag ñu may leen temps pour ñu mën a gën a étudier bu baax a baax li nga xam ne moo di dossier bi jot nañu sax proposé ki nga xam ne moo di parquet des procureurs mu daal di leen defal ay vidéo yoo xam ne da leen di jëndeel li nga xam ne daal dëgg-dëgg mooy mbir mi lor ñaar fi indi seen client waaye daal parquet bi daf ko révisé ñoom nag ñu jàpp ne daal amul lu war a tax nag ñu daal di lu war a tere ñu daal di suspendre li nga xam ne audience bi jëm nañoo effet ko sax ndax ne li ni mel daal bari na lu mu fi am loo xam ne daal dañuy dossier yu mel ni nga xam ne dossier ordinaire la léeg-léeg bu fekkente ne daal dañoo sàkk ñu aj ko dañ koy aj kon nag jàpp na daal tey warut a nekk exception ci lan moo waral tey ñu sàkk ko nanguñ ko def ci ñu jàpp ne nag attekat bi dafa mel ne naru leen fekk ci loolu mais en tout cas ñi nga xam ne ñoo di avocat défense bi moom avocat boog sa partie civile bi ñëpp ñiy layal Mame Mbaye Niang nee ñu daal loolu moom du ci dal ñoom daal nee ñu loolu moom gisuñu lu war a tax ñu daal koy aj te amul lu fi nekk loo xam ne jaar naa tax ñu ko tey avocat Ousmane Sonko yi dañoo bëgg a daal guddal mbir mi war di yàggal te lu fi yàggal jëru ko kon li ñu war a def daal mooy ñu daal di def li nga xam ne moo di atte bi kon loolu moo waral nag attekat bi daal di jël dogalub suspendre audience bi fukki minute ak juróom xool ba xam day fekk si li nga xam ne moo di bëgg-bëggu ñi nga xam ne ñoo di avocat yu Sonko yi wala day fekk si li nga xam ne moo di bëgg-bëggu avocat yu Mame Mbaye Niang kon foofu lañu toll saate tembe Mouhalim Info 11h55 ba léegi rek mu mel ne ñu ngi ci suspension bi ñu suspendoon léegi li nga xam ne moo di audience bi mu mel ne kon ba léegi dooraat a gudd li nga xam ne nag moo war a ñu suspendre kon ni mu leen ko waxee ay càkkutéef la yu waroo bàyyi ko ci ñaari avocat yi nga xam ne kii avocat partie civile bi ak avocat de défense bi kenn ku nekk ñoom daal am lu mu sàkku attekat yi nag ñoom danañu toog daal di waxtaan ci seen biir xool ba xam naka la ñuy daal dogal lañuy jël ci càkkutéef yi nga xam ne sàkku nañu ko ci ak fàttali atte bi mi nga amee ci tribunal bu Dakar salle 3 di loo xam ne itam tey jii ñu bëree bëri teew nañ fa ay kilifa yu bëree bëri itam teew nañ fa waaye itam takk der itam jël nañ seen ay matuwaay teg ay dispositif maanaam sécurité yoo xam ne daal moom bëtt ko du yomb ànd ceeg nag professionnalisme bu mag a mag a mag a mag ñi nga xam ne daal am nañ àq ci biir tribunal bi ñu ngi leen di bàyyi ñuy dem ñi nga xam ne nag jàpp nañ ne amuñu fa droit ak ñaar leen di bloqué ñi nga xam ne itam dañu fa am ay yitte yu bokkut ak atte bi ndax xam nga tribunal du atte dong lañu fay def am na yeneen mbir yoo xam ne nga fay lijjanti ñun ñëpp daal kenn ku nekk takk der yi fex nañ ba sa mbir yaa ngi koy def na nga ko war a defee terewul daal Ousmane Sonko naam ma nga ca tribunal ba am na ñu may laaj itam naama ndax Mame Mbaye Niang ñëw na waaye daal loolu mënaguma ko leeral mais daal ñu jot naa ne ñëw ndax man teewguma génn gët wala photo wala image buy wane dimu Mame Mbaye Niang ci tribunal képp ku may dégg nag te am image yi ba ma ko mënee baax nga baaxee ma ko maa ngi koy vérifié boobu léegi mun ma fexe ba gis ko waaye jàpp naa ne ma nga fa actuellement 12h pile moo jot ba tey ci audience bi ñeel Ousmane Sonko ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang fële ci tribunal bu Dakar bokk na ci xabaar yi ñu mën a sukkandikoo ci Dakaractu ci biir salle bi am na ñooñ dañ leen a évacué génn leen ca biti mooy daal ay partisans Ousmane Sonko partisans Mame Mbaye Niang yooyu daal dañoo xaw a daal xëqante ci biir xaw a jàppante di sànnante ay kàddu yu xaw a ñàkkante te gën ci biir ñi nga xam ne nag ñoo di kilifa yi jël dogal daal leen di évacué génn leen loolu tamit bokk na ci xabaar yoo xam ne mën nañ koo sukkandiku ci Dakaractu daal kon amoon na ay altercation entre cas bu Ousmane Sonko ak cas bu Mame Mbaye Niang itam loolu itam amoon na ci li nga xam ne amoon na ci salle bi ba ñu mujjee leen évacuer génn leen ca biti Mouhalim Info xabaar la boo xam ne nag du léegi ndax ci fi ñu ko sukkandikoo mooy ci Dakaractu bi ñu ko publié léegi war naa mat waxtu kon mel na daal loolu kon xëy na bi laata audience bi tàmbali ci lay am
en tout cas daal ne ñu altercation doxoon na ci diggante ñaari camp yi kenn ku nekk ak ki nga faral ay kàddu nag yu ñu doon jokkalante ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi jël dogal génn leen ca biti yooyu itam bokk na ci information yi nga xam ne mën nañ ko lire ci fi nga xam ne moo di Dakaractu Mouhalim Info. kon jàpp leen ne ki nga xam ne moo di ministre du tourisme jëwriñ ji di Mame Mbaye Niang kon mi ngi ci salle bi kon loolu kon bokk na ci information yi mu mujj xam kon jàpp leen ne kon Mame Mbaye Niang kon moom wutuwut benn yoon li nga xam ne moo di atte bi ba léegi nag 12h04 ba léegi audience bi dafa suspendre ñuy diglu xaar ba nga kañ lañ koy tàmbaliwaat. ba tey ci procès bi rek ci la ñuy wax Mouhalim Info Ousmane Sonko nag bi mu ñëw ci li nga xam ne moo di procès bi ànd naag lu war a jege wala bokk lu ëpp ñaar fukki oto waaye nag bi mu ñëwee ñetti oto dong mooy li nga xam ne moom la ñu autorisé ñu daal dugg ci biir tribunal bi yeneen oto yi dañ leen a bloqué fii tolloog fi nga xam ne moo di kaso bu Rëbës dugg be génn bi nag foofu ci tribunal bi moom lu ñuy segg la bu baax a baax a baax a baax a baax nga xam ne daal dañuy bàyyi xel ñi dugg ak ñi génn kon Ousmane Sonko bi mu ñëw li ko toppoon ci oto yëpp bi mu ñëwee ci bunt bi ñi nga xam ne ñoo takk der yi ñett dong leen bàyyi ñu jàll loolu ci def lépp nag dañ leen a daal di yemale ca fi nga xam ne mooy tolloog fi nga xam ne moo di Rëbës loolu te bokk na ci information yi ni am ci li nga xam ne moo di atte bi toujours ngeen topp xabaar fii ci groupe Mouhalim Info lu ñeel audience bi dox diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang kon ñu baax la ngeen xabaar lu ñeel ñaari journaliste Walfadjri yoo xam daal ne ñu dañu leen a agressé démb daal ñaari journaliste Walfadjri yoo xam ne bi ñu jógee ci marche bi nga xam ne dañu ko organisé woon ngir sàkku ñaar di bàyyi ki nga xam ne moo di Nit Doff ak ñaan ñu jàppandoo woon ci réewum Sénégal ay ñaari journaliste yoo xam ne daal ñu ngi ci Walfadjri bokk kenn ki journaliste la kenn ki di ab chroniqueur ñoom ñaar ñëpp daal ne ñu dañ leen daal di karñeen ka daal leen di agressé journaliste yi kenn ki di Mame Biram Wathie keneen ki di Pape Makhtar Diallo ñoom ñaar ñi daal nee ñu dafa ay nit yu leen kar daal leen di andil fitna ginnaaw bi nga xam ne daal jàpp nañ la ñoom toujours dañuy wax te jàpp nañ wax ji wax arrangé wu leen léegi nag ñoom daal ay nervi lañ yoo xam dañ leen a ciblé bàyyi bañ tolloog université Amadou Pathé Ba ñu daal di leen di kar ginnaaw bi ñu jógee ci manifestation bi léegi nag bëgg leen daal leen indilee fitna ki nga xam ne moo di Pape Makhtar Diallo itam ñu fitnaal ko waaye itam ki nga xam itam moo di journaliste bi di Mame Biram Wathie ñoom ñi nag ci ab vitre teintée la ñu wàccee DK 939 EB bi ñu ñëwee daal di physiquement xaw nañoo fitnaal maam Pape Makhtar Diallo mi ak ki nga xam ne moo di Mame Biram Wathie moom Pape Makhtar Diallo sax xabaar bi moom dëggal na ko ci réseau social bi di Twitter ki nga xam ne itam moo di Mame Biram Wathie moom dëggal na ko ginnaaw bi mu teewoon ci édition du soir bi am ci Walfadjri yi nga xam ne Esatine moo ko doon présenté itam foofu itam waxoon na ko fa ba tey ci xabaar yi Mouhalim Info. projet ba dàq nañ ko ba le 16 mars 2023 kon renvoyé nañ ko dañ ko mujj renvoyé ba le 16 mars 2023 dañ ko war a àttewaat ci plainte ba Mbaye Niang boobu jëm ci Ousmane Sonko. kon ma ngoog Mouhalim Info procès bi renvoyé nañ ko ba le 16 mars 2023 di loo xam ne xabaar léegi la boo xam ne léegi la wàcc kon jàppale na kon procès Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang àttekat bi jël na dogal bu dàq ko ba fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars bi ñu dëgmal fekk si kon bëgg-bëgg ñi nga xam ne ñoo di avocat défense bi ki nga xam daal ñoom li ñu jàppoon mooy dañu war a aj li nga xam ne moo di àtte bi kon aj nañ ko ba le 16 mars 2023 Mouhalim Info kon ma ngoog actuellement nii takk tey dañoo dóor ay grenades lacrymogènes ci foule bi nga xam ne ñoo toppoon Ousmane Sonko mën ngeen ko suivre en direct sur Mouhalim TV actuellement kon ma ngoog actuellement nii mbooloo mi am nañu xaw a commencé dispersé wu maa ngi jàkkaarloog li nga xam ne moo di lacrymogènes yi mbooloo mu baree bari ñoo toppoon Ousmane Sonko di ko gunge pour mu ñibbi fii tolloon na fi nga xam ne moo di fii tolloon ni actuellement ak fi nga xam ne xale yaa ngi daw fii tolloo ak RFM exact daal fi la police yi daal di dóori li nga xam ne moo di grenade lacrymogène xëy na rek ngir disperser li nga xam ne moo di foule bi ànd ak Ousmane Sonko ndax xale yi dañoo bari woon nag waaye kon takk der yi kon ñoom dóor nañu ay grenade lacrymogène ci convoi bu Ousmane Sonko di loo xam ne itam lu ñu seetlu na ni actuellement en direct kon convoi Ousmane Sonko takk der dañ cee dóor li nga xam ne moo di lacrymogène jamono joo xam ne Ousmane Sonko génn na sax ci kaw di saafoonte ak ñi nga xam ne ñoo di militants yi ak sympathisants yi daal ci la waa takk der yi daal di sonne ay grenade lacrymogène xamagul nag lan moo waral lu ma laay daal jamono ji kon mbooloo mi ñu bëree bëri tas nañu ndax grenade lacrymogène yi la ñuy dóor di loo xam ne nag bu muy tuut mën naa indi riposte yàlla bu ci xale yi profité daal di def ci lu bokku daal jamono ji moom convoi bi tas na wala moom mbooloo mi daw nañu ndax grenade lacrymogène yi nga xam ne moom la ñuy sànni ci kaw li nga xam ne moo di convoi bu Ousmane Sonko. Mouhalim Info comme ni ñu leen ko waxee nii kon jàppaleen ne jamono ji 12h49 actuellement takk der yi ñoom ñi ngi gaasee ñi nga xam ne ñooy ñi ànd ak convoi bu Ousmane Sonko jamono ji convoi bi taxaw na ay grenade lacrymogène la ñu dóor xale yi nag ñi ngi ñëwaat ginnaaw bi lacrymogène yi xawee sedd mais daal convoi bi xawoon naa tas léegi ndax kat lacrymogène yi nga xam ne dóor nañ ko ci kaw convoi bu Ousmane Sonko kon ni mu leen ko waxee nag jàpp leen ne ki jamono joo xam ne la Ousmane Sonko mi ngi ci kaw giri yi di saafante ak ñi nga xam ne ñoo di xale yi
mu mel ne kon ñi nga xam ne ñoo di xale yi ñoom malgré lacrymogène yi xawoon na leen dispersé mais ñëwaat nañ kon xale yi ñëwaat nañ gone yi génnaat nañ ndax kat lacrymogène yi kon mi ngi wéy ba léegi lacrymogène yi takk dere ñi ngi tiré mais xale yi dafa mel ne ñoom bu ndawee bu lacrymogène yi xawee kii tedd ñu ñëwaat ba léegi ñi ngi tiré lacrymogène yi ba léegi takk dere ñi ngi tiré mais xale yi ñoom dañuy daw mais bu ndawee dañuy ñëwaat xëy na peut-être bu daal di lacrymogène bi seddee ay lacrymogène day sawaay la ilaha illallah lacrymogène day ku baax daal di bawal moo tax waaye ko rek Mbàkke day sëñ bi moom loola moom sëñ bi yàlla na ci yàlla musal bu dee moom la booy dir seen yi ma xam ne booy jàmbaar lañ lacrymogène day moom ku baax siu saf na saf na man def fan ko sànneek faa nekk ni ñu soree waaye daal say bët ak sa dara mootuma ko woon mujj de moo tax xam naa bu dee man rek da yaakaar naa manifestation moom du fees waaw lacrymogène yi saf na ma boo yaa ngi nii kon jàpp leen na kon ma ngoog Ousmane Sonko génnaat na Sonko mer na Sonko génn na mer na Sonko mer na ma nga yëkkati loxo ba Ousmane Sonko mer na génn na ci kaw voiture bi ñi nga xam ne ñoo di ay garde du corps am ñi ngi koy wax ne ko duggaatal ci oto bi Ousmane Sonko bañ na dafa mer ma ngay wax ak général bi Ousmane Sonko mer na ma ngay doxal loxo. actuellement convoi bu Ousmane Sonko dafa bloqué fu soriwul dara rajo Futurs Médias RFM li ko waral mooy xale yi dañoo ànd ak moom di ko woyal ci circonstances yi nag daal ci la daal xaw ma lu xew daal ba takk jëre daal di sànni ay grenade lacrymogène mbooloo mi daal dispersé wu daal di daw actuellement nag ñi ngi ñëwaat ndànk par ndànk Ousmane Sonko mujjee mer génn ci kaw di joxañ di wax lu aw naqaram daal mel ne daal di def li ñu def nii neexu ko jamono ji nag dafa taxaw bu seetul benn yoon Ousmane Sonko ak otoom taxaw nañ naqarlu xëy na li ñu leen def dañoo gaase li nga xam ne moo di convoi bi nee na lan moo waral ñuy gaase sama convoi lan lañ def loolu daal mel na moo ko naqari actuellement nii nag convoi bi dafa taxaw te ca kanam dañ koo baare dañoo baare Ousmane Sonko convoi Ousmane Sonko bii benn véhicule blindé moo ko baare dañoo bloqué li nga xam ne moo di convoi Ousmane Sonko bii benn véhicule blindé moom moo bloqué li nga xam ne moo di convoi bu Ousmane Sonko. kon Mouhalim Info le convoi de Sonko est toujours bloqué actuellement jamono ji ñu wax ak yéen daal demul dikkul xale yi ak policiers yi jegewante woon nañu lool ci seen biir sax la ñu nekk sûrement dañoo nekk def ay négociation ndax Sonko moom daa mujjee mer actuellement ca kanam lañ gaare benn voiture blindée maître Ciré Clédor li bokk moom la xale yi àndal noonu di wax ak moom mel ne moom demoon na wax ak ñi nga xam ne ñoo takk der yi nag xamaguñ exactement ñoom la ñu bëgg ba waral ñu daal di bloqué convoi bu Ousmane Sonko peut-être xëy na xale yi nga xam ne ñoo ànd ak moom daal la ñu bëgg mu daal di wàññeeku xëy na loolu la wala ñoom ragal daal ñu daal di indi gàllankoor ci li nga xam ne moo di dem beeg dikk bi peut-être la tam xëy na moo waral daal takk der daal di ñëw bloqué li nga xam ne moo di li nga xam ne moo di convoi am maître Ciré Clédor li moom wàcc na dem wax ak ñi nga xam ne ñoo takk der yi ñëwaat na Ousmane Sonko nag moom fermeté ak mer la ñu seetlu ci kanam gi mer na lool moom daal génn na xam ngeen Ousmane Sonko ci suba sax bu muy dem daa mer ba dóor oto benn ci oto yoo takk der yi ndax bi ñu mbëkkee oto mu wàcc daa ñëw fëgg oto bi ginnaaw bi ñu muccee koo calmé te yi daal mel na ne moom daal li ñu def ni daal dara neex ko ci te wanewaat na ko léegi jamono ji nga xam ne ci lay tiire li nga xam ne moo di gannaaw lacrymogène yi dafa génn ci kaw di naqarlu li am duggaat moom sax garde du corps yi ñoo ko forcé waxaat ak moom ba mu dugg mais moom daal dafa mel daal dafa bëggoon sax wàcce oto bi loolu la bëggoon daa mel na ñu bañ kon lu mel na kon actuellement yi daal convoi bi taxaw na gannaaw lacrymogène yi moom doratuñu ko jamono ji ci négociation la ñu nekk mais nag nañu def attention ndaxte parce que lii à tout moment mën naa dégénérer te nag jàpp nañu daal li comme procès bi dàq nañ ko ki jàmm ñibbi ki jàmm rek yaakaar naa moo gën ci Sénégal jamono ji te moo gën itam ci fi mu toll nii saa si tembe ndax burul lool rek mbir mën na fi am loo xam ne mën naa indi jafe-jafe kon jamono ji ay belende moo baare convoi bu Ousmane Sonko xale yaa ngi nag taxaw bari lool Mouhalim Info attention Mouhalim Info Ousmane Sonko génne nañ ko ci oto bi mu duggoon dañ koo jàppool dañ ko yóbbu mu ñibbi en tout cas Ousmane Sonko actuellement mi ngi ci loxoy takk der yi Sonko mi ngi ci loxoy takk der yi Mouhalim Info arrêté nañ oto bi mu duggoon toj nañ vitres yi génn nañu ko jàpp nañu ko dañ koy dugal ci oto yi bu këram wala dañ ko arrêté toujours nag loolu bëgguñ cee wax ndax arrestation moom mënuñu koo wax ndax loolu mën naa teel waaye la en tout cas toj nañ vitre oto bi wàcce nañ Ousmane Sonko jàpp nañ Ousmane Sonko Mouhalim Info dañoo toj oto Sonko bi vitre yi lañ toj ginnaaw bi ñu ko waxee wàccal nanguut a wàcci toj nañ vitre ya récupéré Sonko ci biir oto ba ña nga dëgmal fi nga xam ne waaw des journalistes arrêtés par la police loolu moom c'est confirmé Mountakha Kane merci beaucoup wax nga dëgg de
am na journaliste yu ñuy arrêté moom loolu dëgg la am na journaliste yu ñuy arrêté peut-être xëy na daal en tout cas daal ñoom takk der yi ñoo xam li ñuy def loolu moom ñun suñu xam-xam bëriwu ci mais en tout cas daal c'est confirmé dégg naa sax léegi benn journaliste ne bu ñu jàppee kenn ñun ñëpp la ñuy jàpp nan ñu jàpp ñun ñëpp yóbbuñu kon am na certains journalistes yoo xam ne arrêté nañu actuellement. Mouhalim Info kon takk der yi dem nañ récupérer nañu Sonko dem nañu dispositif sécuritaire nag bu bare am solo la takk der yi jël actuellement nii ma wax ak yéen jamono ji moom gars yi rek ñoo xam fan la Sonko jëm mais ci rafet njort mooy man de njort naa ni këram la ñu ko jëmee loolu laa njortu ndax li ma am ci xabaar gis ko daal nee ñu dañoo bëggoon xale yi nga xam ne ñoo wër Sonko lañ bañ ñi ànd ak moom di trouble li nga xam ne moo di daal indi jafe ci yoon yi mais dafa mel ne daal ginnaaw bi ñu waxee Sonko ne ko ñëwal nga dugg si oto bi wala nga wàcc pour ñu yóbbu la ndax ñoom jëm nañu ko sax accompagner pour yóbbu ko ginnaaw bi nag ci lañ ko wàccee ci otoom arrêté ko ba ko dugg si oto yóbbu ko Sonko bañ en tout cas li ñu jot ci information bokk na ci ne daal yóbbu ko këram moo tax ñu jàpp ko loolu nag njortu kese la ak lenn ci information yu ñu gis c'est confirmé oui ou non ci kanam lay leer mais en tout cas Sonko jamono ji mi ngi ci loxo takk der yi. Il ne faut pas être président de la République et ne pas réagir lorsqu'il y a des risques graves pour la population et pour la sécurité des personnes. C'est le chef suprême. Il m'entend très bien. Il est en train de tout suivre. Et il est clair, et je demande aussi que toutes les dispositions soient prises pour que des enquêtes commencent à être menées, parce que aujourd'hui, ce qui se passe, nous allons tout droit vers des crimes contre l'humanité. C'est bon. Allô? Ma fille, oui, je rends grâce à Dieu. Oui, commissaire Diop. Oui. Quel est le problème, mon commissaire? Ils n'ont qu'à dégager. Ah non, non. Non, je n'ouvrirai pas le véhicule, commissaire. Avec tout ce que vous avez comme dispositif, vous pouvez escorter mon véhicule jusqu'à chez moi. Je ne sortirai pas de mon véhicule pour entrer dans un autre véhicule. Sauf si je suis en état d'arrestation. Voilà. Mouhalim Info gis ngeen image yu doy waar yooyu ci moment bi ñuy jàpp Ousmane Sonko toj vitres yi mu dal ci kaw yëreem gis ngeen yëre yi ni mel ay vitres ci kaw gis ngeen ko noonu Ousmane Sonko toog am na lu ko naqari lool gis ngeen ni ñu koy jàppee image yi ñu doon arrêté Ousmane Sonko moo nekk nii ngeen di gis Mouhalim Info. ñoo ngi ci tunnel bi génn nañ tunnel bi actuellement takk der yi bari nañ de Mouhalim Info takk der yi bari nañ view ji foo toll di ko dégg foo toll di ko dégg. takk der yi ñoo ànd ak Sonko fu ñu ko jëmee ci kanam lay leer comme ni ma leen ko waxee këram la jëm wala gendarmerie la jëm wala police la jëm en tout cas Sonko ci loxoy takk der yi. Je suis en état d'arrestation. Hein? Non. Est-ce que des forces de l'ordre ont le droit d'extraire quelqu'un de son véhicule? Hein? Non, je pose la question avant. Venez. Monsieur, arrêtez de faire du zèle. Non, c'est pas du zèle. Ouvrez ici là, ouvrez fii. Oh, non. Mouhalim Info mu mel na kon destination bi jamono ji cité kër góor gi la li ñuy gis ñi daal daa mel ne gars yi cité kër góor gi leen jëm kon est-ce que dañuy yóbbu Sonko mu ñibbi te sax loolu mooy njort yi gën a daal bari
fi nga xam ne daal fa la ñu jëm mooy cité kër góor gi takk der yi li ñu bëggul mooy attroupement ci kaw yoon yi toj nañu oto Ousmane Sonko arrêté nañ ko Sonko mer loolu nag Mouhalim info loolu itam fa ñu soriñu ko waaye takk der yi mobilisation bu exceptionnelle la ñu def pour daal assurer li nga xam ne moo de la sécurité yoon yi dem ak njëkk bi waaye nag dara bañ a yëngu ginnaaw bi Ousmane Sonko jógee tribunal ngir ñibbi këram actuellement Ousmane Sonko mi ngi ci loxoy takk der yi mais daal destination bi nii moom cité kër góor gi la kon gars yi daal dafa mel ne dañuy yóbbu Sonko mu ñibbi kër Sonko leen jëm convoi bi kër Sonko la jëm gars yi kër Sonko lañu jëm dañu ko yóbbu mu ñibbi Sonko dañu ko yóbbu mu ñibbi partisans yi dal leen ndax Ousmane Sonko mii dañ ko yóbbu mu ñibbi kon li ñu gis nii daal loolu lay firndeel Sonko këram lañu ko jëmee nekkul na dañ ko jàpp ngir yóbbu ko fenn mais yóbbu ko këram daal daa mel ne moom la ñu gis nii. kon ma ngoog convoi baa ngoog dëgmal kër Ousmane Sonko il est actuellement 14h13 tey jii le 16 février 2023 jeudi ngeen wéy di ko topp sur Mouhalim info Ousmane Sonko nga jëm këram ànd ak takk der yi mu mel ne kon ni ma leen ko waxee boobu ba léegi rek li ñu gisoon daal mooy takk der yi li ñu bëggut mooy coow di am ci kaw yoon wii di ànd ak moom li ñu bëggutoon daal mooy foule bi te daa mel ne takk der yi moom loolu réussir nañ ko tas nañu foule bi récupérer Ousmane Sonko ci otoom ginnaaw bu ñu tojee voiture am daal di koy dugal nag ci seen oto ànd ak moom dëgmal këram léegi tey nag ñu àgg këram cité kër góor gi ñoo ngi ci rond-point cité kër góor gi presque rek agsi nañ kër Sonko ñi ngi ci rond-point cité kër góor gi kon Sonko presque léegi mu àgg këram kon takk der yi yóbbu Sonko mu ñibbi lañ doon wut lañ bëggoon te def nañ ko kon Sonko nañu xam ne kenn arrêté wu ko pour di ko yóbbu ci ay commissariat ak police mais yóbbu ko mu ñibbi rek la police yi doon def te actuellement moom lañ nekk di def nii. Ousmane Sonko est actuellement mi ngi ci këram Ousmane Sonko ñibbisi na ci këram yéen ñi nga xam ne yéenay laaj fu mbir mi toll ñu xamal leen ne Ousmane Sonko actuellement mi ngi këram Ousmane Sonko ñibbi na kon ngeen xam ne li ma leen waxoon moom la takk der yi mujjee def Sonko ci boppam dañu ko bëggoon a yóbbu këram takk der yi nag loolu la ñu mujj def daal di koy yóbbu këram mu daal di ñibbi kon yéen ñiy laaj fu Sonko toll jàpp leen ni Sonko mi ngi këram yéen ñiy laaj fu Sonko toll jàpp leen ne Ousmane Sonko mi ngi këram Ousmane Sonko ñibbi na Mouhalim info 14h34 takk der yi yóbbu nañu Ousmane Sonko këram. waaw kay auditeurs yi Mouhalim info kon maa ngi leen di tàgg foofu ba ci kanam ndax kat comme ni ma leen ko waxoon teg suba amoon naa rendez-vous mais xalaat ni rek lu bari ci auditeurs yi Mouhalim info yi daañu ko xaar tey te groupe Mouhalim info mooy groupe des grands événements kon amuñu droit benn yoon di wuute moo taxoon ma ni naa ñëw toppal askan wi li nga xam ne mooy li am moo taxin boobu ba léegi sunu rendez-vous bu matliwuñ ko 13h sax la ñu waxoon waaye 13h dépassé na ndax li amaat ci diggante bi moo ko waral waaye kon ñi ngi leen di jox dig daje ci kanam bu ñu amaatee information bu intéressant lu ñu xat-xat daañu xool lu ñu def ba baaxee leen ko di wax ne daal kon seen qualité mooy sunu sakk di dool nag di ñaan booleem ñu nekk ci groupe Mouhalim info lillahi wa rasuli nañu ànd ak yaatu xol nan ñu dimbali lillahi wa rasuli ànd ak yaatu xol façon événement yi mel nii su amee ni ñuy liggéeyee day compliqué trop comme chaque jour ñu ngi di naan bul tontu bul wax mais dafa am ñoo xam ne chaque jour dañuy bëgg rek luñ bëgg a dégg rek la ñuy dégg saa yu déggee luñ bëgg a dégg rek commencé di attaquer Mouhalim lu ne ñu wax ko loolu yombalul suñu liggéey loolu parfois dafay metti léeg-léeg tax doo bëgg a réagir xam nga itam léeg-léeg ñun dañuy bëgg di dugg di leer li nit ñi di wax su amee njuumte ñu xam ko su am nit ñi di amee ndax parfois dafa am loo xam ne buñ dugg di lire li wax message yi nit ñi di wax duñ mën a xam ne qu'est-ce qui se passe lan la auditeurs yi bëgg te yéen a tax ñuy liggéey mais léegi dañuy gis ñoo xam ne ci biir audio ba lan la cee wax dafay jéggi dayoo am na ñoo xam ne dañ la koy bind écriture am na ñoo xam ne daal doy na waar yaatu xol gi il faut ñu am ko nga xam ne man su may def reportage li ma gis rek noonu laay wax même si sax su ma juumee au moins Boule Fat et abonné. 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 Boule
Boule fat et abonné.